bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal axirin alladi qaala taala fi xaqihi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin falama kaana rahmatan lil alamin lazima an yakuna afdal min al alamin wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man ahaba liqaa allahi ahaba allahu liqaahu wa man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu. assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki baaxoo seetaan Talfasata MMD Média ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di dellusiwaat ak yéen ci seen waajaayu gàmmu ci seen mawlid ñuy waxtaane ki nga xamante ni mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ni lu nit am ci moom nga ko amee ku ñu xam moo tax ñu xam la ku tedd ci teraangaam nga teddee ñu nekk ci weeram ñu nekk ci ay bisam te man damay wax ni weer yëpp ay weeram la bis yëpp ay bisam la. yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci fooraayam rek buñ ko dee waxtaane ak njubam ak ay jikkoom doy na. yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la abbas di way. abbas doomam la kii waajuram la baayam la baay taxam la naan ko min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdain xaysu yusafur warahu suma qabat biladala basaru suma man ko min qabliha tibta fi zilalin boo koy firi da ngay wax ni tibta teey na. kan moo teey mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tibta teey na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam min qabliha njëkk àdduna di am njëkk àdduna bi di am njëkk dara di feeñ njëkk kaw na bi di nekk yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci la teeyoon nekk koo xamante ni ku yàlla préparé la. mu ne ko fii zilaalin mu ngi nekk ci keru àjjana ya xam nga nee na yawma la zilla illa zilluhu muy keroog àllaaxira nga xam ni kenn amul ker ku dul keroog suñu borom gi tabaaraka wa taala. lan mooy keroog yàlla gi mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alam tara ila rabbika kayfa mada zilla xanaa gisoo yàlla ni mu tàllale keram gi ñu naan mooy diggante tàkkusaan ak timis diggante suba teel balaa jant bee génn waaye keroog yàlla gi mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. képp ku bëgg a féex bëgg a kerlu da ngay ñëw ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leena wa fii mustawdain yonente boobu mu ngi nekkoon ci booba aadama mu ngi nekk ci barab bu ñuy wax mustawda ñu ni bërëb la ci àjjana. loolu nag ulama wax nañ ci surtout ulama siira wax nañ ci wax yu bari ka ndax àjjana ji ndax aadama ak xawaa suñu maam xawaa àjjana ji ñu nekkoon ndax mooy àjjana ji nga xamante ni mooy jannatil xuld ndax mooy àjjana ji nga xamante ni bu nit ñi génnee àdduna fa lañ jëm ñu ni déedéet àjjana jooju ci àdduna bi la. boroom xam-xam yi wax nañ ci waaye nag ixtilaaf ak werante ak wuute di mooy pas werante yàgg na am ci wàllu taarix. boo demee ci mu arrixoona yi da ngay gis ni ay ixtilaaf kadira wuute yu bari am na ci seen diggante. moo tax mu ni yonte yàlla aadama booba mu ngi ci bërëb bu ñuy wax mustawda booba fekk na yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom teey fekk na mu am. te loolu li ciy addil la suñu maam aadama bi nga xamante ni lekk na garab ga loolu lay wax sax naan xaysu yux saful waraqu nee na booba aadama mu ngi ci bërëb ba nga xamante ni fa lay wittee xob ya
di ko taw taf ci kaw yaramam muy aadama suñu maam aadama bi ko yàlla bindee dugal ko biir aljana ni ko fa kulaa lekk leen fii ci biir àjjana xaysu shixtuma wala taqraba hazihi sajara fa takuna min az-zalimina sax leen ci biir àjjana yow ak xawaa lekk leen ci biir àjjana lu leen soob waaye nag bu leen laal garab gii ci biir aljana bu leen ko laal. garab googu wax nañ ci lu bari waaye gis nga màggaayu yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ibnu arabil xaatimi ci ñi xam kan mooy ibnu arabil xaatimi nekkoon wàlli yu yàlla bu mag nekkoon xutbu zamaanu jamonoom nga xam ne benn mufassir bu mag daf doon tafsir alquran benn xale bu yàlla may dégg ni boroom xam-xam bi xisa bu gudd la waaye dañ koy cof rek mu ne ko lan nga xam ci ibnu arabil xaatimi fóore ji mu ngi toog di def dars di tafsir alquran ñu bari wër ko mu ne ko ibnu arabil xaatimi yéefar la. xale bi loolu jaaxal ko ndax xale bi ku yàlla dimbali la ci ñi yàlla préparé la. xale bi bàyyi ba guddi ba dars bi tas bañ julli timis julli gee fatu xale bi dox ndànk fekk fóore ji këram mu ne ko dama ni yow lan nga xam ci ibnu arabil xaatimi mu ne ko kooku mooy xutbu zamaanu jamono ji. mu ne ko waaw sa ñaari wax yu wuute yi nag taxaw nañ nga ci mbooloo mi nga ni yéefar la nga ñëw fii ci yow man ak yow nga ni ma mooy xutbu zamaanu jamono ji. mu ne ko jàppal li ma la mujj a wax xam ni mooy dëgg ndax ibnu arabil xaatimi mooy xutbu zamaanu jamono ji. lee ma wax ci biir mbooloo mi wax naa ko rek pour ànd ak ulamaaw fiq ak ulamaaw zahir li nga xam ne inkaar nañ ko ibnu arabil xaatimi wax ni yéefar la te gis naa ni ci mbooloo mi su ma waxoon ni ibnu arabil xaatimi mooy xutbu zamaanu jamono ji ñu bari dinañ weddi. xolu doomu aadama yooyu nag ñuy ne ci sikk di weddi loo xamante ni da nga ciy alakoo moo tax ma wax ko rek pour ànd ak boroom xam-xam yi waaye loolu nekkul sama qasd ci ki nga xamante ni nekkul sama jubluwaay ci ki nga xam ni mooy ibnu arabil xaatimi waaye ibnu arabil xaatimi mooy xutbu zamaanu jamono ji. ibnu arabil xaatimi sufiyanke la woon. sufiyanke yi ñoom ñoo xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. lan moo tax ma tudd ibnu arabil xaatimi maa ngi ci garab gi ak aadama suñu maam aadama lekk garab ga suñu boroom wàcce ko ni ko ixbit wala ixbitu suñu boroom daal ni aadama ñu ni ko cëppeelu leen am na ñu ko wàcc ñu ko jànge cëppeelu leen. waaye li ma bëgg a wax foofu mooy bi ñu ko nee bu lekkal ci àjjana lu la neex ba mu des garab gi ba mu lekkee garab gi ca la yéreem ya naawee garab gu mu daw pour wuti ci garab googu daw. de am nañu wax ni garabu fuddan rek moo taxawoon mu dagg ci ay xobam di ko taf ci kaw yaram loolu la alxuraan di wax naan wa tafiqaa yaxsifaani alayhim min waraqil jannati da nga koy fekk ci ñaari aaya suratu suratul araaf ak suratu taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa aay yi ma lay wax da nga ko fay fekk ñaar yëpp ñëw na fa wa tafiqaa yaxsifaani alayhim min waraqil jannati aadama di daw di dagg ci xobi garab yi àjjana yi di ko taf ci kaw yaramam. xam nga li ma bëgg a wax parce que bu sa yéere naawee say cër dina feeñ dina am loo xam doo bëgg mu feeñ. lan moo waral loolu lekk gi mu lekk garab gi léegi ibnu arabil xaatimi ni aadama ndeysaan nga xam ni ab majzub la woon mu ni suñu maam aadama lekk garab ga moo taxoon suñu boroom génne ko àjjana wàcce ko ci àdduna mu ni waaw. mu ni aadama su xamoon ni mooy jur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dina lekk garab ga ba lekkaale reen ya. allahu akbar dégg nga moom ni mu ko dégg mu ne aadama su ko leeroon ni mooy jur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dina lekk garab ga ba lekkaale reen ya ndax jur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci sa deret mu nekk ci sa xeet jar na lekk garab ga ba lekk reen ya. mu ngi la bëgg a wax ni maqaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamut nu mu toll. te kon aadama bàkkaar boobu defu ci dara ndax suñu boroom moo namoon ki nga xamante ni mooy yonte yàlla muhammad juddu te foofu rek la mën a jaar. loolu moo tax ibnu arabil xaatimi wax ni
aadama su xamoon ni mooy jur rasulullahi yonte yàlla muhammad dina lekk garab ga ba lekkaale reen léegi nag loolu la wax naan mustawda booba suñu maam aadama mu ngi ci barab bu ñuy wax mustawda barab ba nga xam ni fa la doon witte xob ya di ko taf ci yaramam alquran wax nañu ko mu ni booba fekk na yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam teey kon kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yemu ci nee na mu ne suma habat bilaadala basharun nee na topp mu wàcc ci àdduna bi aadama yàlla nee na ko ihbitoo wàcc leen wala cëppeelu leen wàcc leen ci àdduna bi ginnaaw ba mu lekkee garab gi aadama wàcc ci àdduna bi loolu la boroom mawlid bi di wax muy abbas ibn abdul muttalib naan suma habat bilaadala basharu topp moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wàcc ci àdduna bi te nekkul mbindeef te aadama moo wàccoon ci àdduna bi moom la yàlla ni ko ihbitu moo tax sufiyanke yi seeni wax la ibnul wadud waxoon te maam borom Tuubaa nettali ko ci téeréem maam Cheikh Ibrahim Ñas nettali ko ci téeréem mu ni kalaamul awliyaa yi lasta afhamhum fa innani ana wahum hum waxu wàllu yi man day dégguma leen ndax man a man ñooma ñoom te dañ ni was nit bu maanduwul wa islam yahtadoo bihi fa sa yaquluuna haada ifkun qadiim nit su maanduwul lu mu xamut daf koy weddi alquran ni bal kasaboo bi ma lam yuxitu bi ilmihi bal kasaboo bi ma lam yuxitu bi ilmihi dinañ weddi loo xamante nii seen xam-xam àggu fa nit nag buy weddi li xam-xamam àggul mooy ñàkk a xam wala mbëkk foo jotul te bopp bu toj rek nga ciy jële moo tax mu ni suñ maam aadama yonent bi lay wax nee na wàcc na ci àdduna bi te nekkoo mbindeef kon yonent bi moo amal àdduna bi loolu naan kuntu kanzan lam uraf te aadama moom wàccoon waaye loolu ñu yàlla wax naan wa tabi'a nuura alladina unzila maahu topp leen leeru yàlla gi nga xamante ni wàcc na ko leeru yonte yàlla muhammad la lay wax xaqiqatul muhammad yi atwaar yi mu jaaruwaay yi mu jaar nee na ko anta wala mu doxa nekkoo tam aw suuxu yàpp wala àllaqa nekkoo tamit lumbu deret waaw kon kan mooy yonte yàlla muhammad aadama moo wàcc aadama ku nekk xam na ni yàpp ak deret la ak suux mu ne ko yow njëkk wàcc nga waaye nekkoo mbindeefun nekkoo mu doxa nekkoo tamit li nga xamante ni mooy àllaqa alxuraan wax nañu atwaar yi doomu aadama jaar ba yàgg mu ni fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin yooyu yëpp nee na yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na te loolu nekkul kon daf la bëgg a wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam màggaayam foo ko àpp passé na ko ndax yonente yi nga xamante nii ñoom lañ yónni aadama mooy abul anbiya ñu jiitu si yonente bi dañ doon ñëw di xamle kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay takk ndeeru yonente bi lañu woon moo tax boo demee ci Hamziya mu ngi koy misaal nee na innama masaloo naka seen misaal ñoom dafa mel ni rek ab biddiw ab étoile bu ne ci asamaan si nga fab am ndox teg ko benn paano ndox teg ko ci suuf biddiw bi ñëw tàppe ci paano ndox bi nga ñëw xool paano ndox bi biddiw biy feeñ ci paano ndox bi mooy yonent yi mooy yonte yàlla noox ibrahima yonte yàlla muusa isa ishaqa yaquba zakariya ismaila demeet ayoba suleymaan daawuda haarona zulkifli ba yonent yépp jeex ay étoile lañ ay takk ndeeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañ waaye ñoom ñëpp yonente bi lañ doon jàngale leeru yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doon tourné ci ñoom loolu moo tax mu ni ko nag yow leeru googu yëf suñu borom wàccee ni na ngeen ànd ak moom moo doon yonente yi nga xam ne dañoo ñëwoon di représenté rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax olof ni borom tubéy bu jàngoo sol moo tax bi mu ñëwee moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam beneen yonente du ñëwaat ndax moom mottali lépp ci moom la mate dafa boole jalaal ak jamaal yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu maam aadama moom la représenté si moom la indi moo tax aadama ak Moussa sax werante nañ Moussa taseeg suñu maam aadama xadis bi may nettali boo demee ci Muwatta bu imaam Malik danga ko fay fekk su ma juumul mu ngi ci téere yi maa ngi koy liir démb ci guddi rek nee na mu ni aadama ak suñu maam
kii yonte yàlla aadama ak yonte yàlla Muusa dañoo tase nee na Muusa ne suñu maam aadama coono bi ñu nekk ci àdduna bi yëpp yaa ñu ko teg xam na ni jamono bi dëkk bi metti na boroom kër yi metti na ci ñoom dund bi cher na lépp a cher lépp a cher ngir lan walbatikuk àdduna ci ay heure yu ndaw ay dëkk yu xeex rek mu indi ay jafe-jafe ci àdduna bi loolu yëpp li ñu ko yóbbee mooy ñàkk tënku ci njàngalem yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jafe-jafe yooyu doomu aadama yi nekk nag bokk na ci li taxoon yonte yàlla Muusa da ngay gis ne ñun dey wax dëgg yàlla yonte yàlla aadama mënoon naa bàyyi rek ñu juddoo biir àjjana bañ a xam luy coono ndax ne nañ foofu amul joxe dépense amul dara lépp loo soxla suñu borom daf la koy indi léegi nag loolu moo tax Muusa bi mu tasee ak suñu maam aadama mu ne ko yow bàyyi aadama mu ne ko yow de suñu coono bi ñu nekk yëpp yaa ñu ko teg Muusa ni ko aadama ni ko lu tax nga wax loolu mu ne ko bala yàlla waxee ni la dëkkal biir àjjana lekkal lu la soob waaye nag bul laal garab gii ak àjjana ni mu toll ak ni mu rëyee ak ni mu yaatoo ak la fa nekk ci ay xéewal ñu terale ci benn rek mënoon ngaa def li la suñ borom waxte nga bañ a laal garab gi ndax soo laaltoon garab gi coono yi ñu nekk yépp bay ñëw di judd ci àdduna di jànkonteeg coono yi duñu dal aadama ni yonte yàlla Muusa ndax yow yaay Muusa ibn Imran ni ko waaw loolu nag du question xamu ko waaye feddali la pour bëgg moom mu tontul ko boppam mu ne ko ndax du yow yaay Muusa ibn Imran mu ne ko waaw mu ne ko yow la yàlla wàcce ci yow tawraat mu ne ko waaw mu ne ko njëkk yàlla di wàcc ci yow tawraat sax wàcc na ci yow ay téere mu ne ko waaw mu ne ko mu soog a wàcce ci yow tawraat mu ne ko waaw mu ne ko jàngoo ci tawraat mu ne ko waaw ni yàlla nee na dinaa bind suñu maama aadama dinaa ko dugal biir aljana dinaa ko tere garab sàngam dina ko lekk su ko lekkee dinaa ko wàcc ci àdduna bi Musaa ne ko kay jàng naa mu ne ko naka nga may yeddee ci loo xamante ni yàlla def na ab dogalam njëkk mu may bind man aadama allahu akbar moo tax sufiyanke yi dañoo garaaw mu ne ko yow Musaa naka nga may yeddee ci loo xam ni yàlla bind na ni man dinaa ko def njëkk mooy amal man njëkk may feeñ nee na nangam ak nangam dinaa ko def te waxu yàlla du tuxu waxu yàlla du deñ amaa yu baddalu qawlu la day yàlla ay waxam du changé yonte yàlla Muhammad bi mu ko nettilee muuñ mu ni aadama yay na Muusa aadama yay na Muusa effectivement aadama yay na Muusa ndax lu yàlla namm ci aadama ne dina ko def kenn mënu ci dara loolu moo tax sax ñu ni bul romb nit ki ci mbedd mi muy def lu safaan ba nga ko ciy xeeb bul jaamu yàlla romb nit mi dem ci jàkka ji ñibbisi woor gis ku wóorut saraxe gis ku saraxewut def lu baax gis ku ko deful nga ko ciy xeeb ndax yàlla moom maandu ci moom ba tax defut li ngay def yàlla ñëw feeñ ci yow feeñu waaye ngay def lu baax su boobaa doomu aadama la ñuy jàngal maandu tëjal sa gémmiñ ci ayibu nit ñi seen safaan yi ñuy def su fiyankee li ñu lay jàngal mooy bu ko ci wax ndax nit ki mën na def safaan ba yàlla def mu tourné waat moo tax yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaana ko nee na yàlla nee na haulaay ilal jannati laa ubaali mbooloo mii àjjana luñ jëm luñ mën a def man yàlla faalewu ma mu ne haulaay ilan naar laa ubaali mbooloo mii safara lañ jëm luñ mën a def faalewu ma nauzu billah loolu moo tax ñu ne di nga gis ku jël yoonu àjjana ba yàgg mu bàyyi ku jël yoonu safara mooy koo xam ni yaa ngi jaamu yàlla ba yàgg nga murtat bàyyi diine ji nekk ci leneen waaye mu ne nga gis koo xam ne tam dina jël yoonu safara ba yàgg mu jël yoonu àjjana mooy ku yàlla préparé pour mu baax man nga ko gis muy def yëfu xale mu yàgg jékki-jékki xëy rek tegu ci yoon bi nga naan xanaa du kii laa doon gis démb xanaa du moom laa taseel bërki démb fii kii naka la fi mën a nekkee nangam loolu yëpp yonte yàlla Muhammad jàngale na ko wala ni ngay nekkee ak nit ñi loolu moo tax ñu ni yonte yàlla aadama nag yey na Muusa ndax mu ngi doon xalaat loolu waaye aadama li mu def yàlla moo ni woon dina ko def léegi nag abbas yëmu ca nee na ko mutaharan tarkabu safina waqat aljama nasra wa ahlahu al araq nee na ko yow day yow yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ñu laabal nga yonente bi amul benn tilim ay waajuram xam nañ ko ba ci àddunaan dañuy wax ni yonente bi nee na ku an lim ay maam ba egsi ci àddunaan nang fa yem ñi dañuy wax ni kazabat nazabuuna askankan yi nar nañ waaye am nañu ko askan ba ci Chiisa
te Siise mooy doomu maam aadama te ñooñu ay boroom xam-xam lañ te ñëpp rek ay baay yu baax lañ ñëpp rek ay nit ñu jub lañ mu ne ko yow yonente bi moo tax xaran ku ñu laabal nga ci sobe ndax bi muy gënee àdduna daray deret taqu ko daray sobe taqu ko ku ñu laabal nga ci askan say waajur say maam say maamaat kenn mësu cee def safaan ba ndax yàlla moo ko préparé moo tax ñuy wax muxlisan ak muxlasan bokkul kii dañ ko koo defal kii moo góorgóorlu ba def ko loolu bu ñu fa duggee day am ay détails nee na mu ni ko tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu alqaraqu mu ni ko yow suñu maam aadama mu ni ko yow yonte yàlla muhammad ku ne xam ne ne yonte yàlla noox moo waroon gaal ga moom moo defaroon gaal ga moom la yàlla di wax naan wa yasna'il fulka kullama marra alayhi mala'un min qawmihi saxiru minhu yàlla sant ko mu defal gaal woo na nitam ñi junni at yu manqué juróom fukk gëmuñ ko yàlla ni ko defaral gaal wax yu ko pour mu defal gaal mu ne ko naka laay defaree gaal mu ne ko rayal ginaar nga tourné ko soo rayee ginaar nga tourné ko boo ko defaree da ngay gis daf lay jox melokaanu gaal mu ne ko nga defar lu mel noonu yonte yàlla noox mooy ki njëkk a defar gaal mooy ki njëkk a def menuisier charpentier moo tax bu ñu lay xas naan la menuisier nga sax yow wala ab charpentier nga wala ab mool nga wala defarkatu gaal nga yow li nga war a puukare woo rek mooy man yonte yàlla noox mooy sama maam te ñëpp askanoo ci yonte yàlla noox moo tax bu boobaa xeebaate dafay jóge kii tëgg la géwël la jaam la yooyu wala da xeeb ci métier déedéet mool bi ngay xeeb yonte yàlla noox defar na gaal nekk ak moom ci géej gi juróom benni weer bu dee kii defar gaal gi yonte yàlla noox moo yoroon sémmiñ bi di dagg gaal gi kon bu ñu lay wax naan menuisier nga ak defarkatu bant nga yow sa askan mooy yonte yàlla noox moo tax mu ni wasna'il fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi saxiru minhu mu ne nag wa qaalu irkabu fiha bismillahi mujriha wa mursiha dañuy tënk xisa yi rek pour li muy wax ni muy tagg yonente bi ku ci nekk mu ko koy wax rek moo tax ñu koy cof yonte yàlla noox kon xam nañ ni moo waroon gaal ga gam naan yaa bunay irkab maana wala takkun maal kaafiriina kay ànd ak ñun ci gaal gi waaye bu ànd ak yéefal muy Kanaan doomam mu ne ko man jabal bee ne maanaam xeer bee doy na ma sa yax si mu nii xaj na dina ma garde mu ne ko tey kenn du mucc ci mbirum yàlla lu dul ko ànd ak ma Abbas ni yow yonte yàlla Muhammad waxu ko yonte yàlla noox mi waroon gaal ga mu ne ko yow yaay ki waroon gaal ga te yonente bi ak yonte yàlla noox kenn xamul ñaata siècle la mu ne ko yow yaay ki waroon gaal ga moo tax mu ne ko tarkabu safina wa qad aljama nasran mu ne ko yemu ci mu ne ko yow yaa ngalaab xërëm boobu ñuy wax nasr mu ne ko yaa ko poñe yaa ko ngalaab yaa ko fi jële yaa ko téye yow yaa ko fi jële ci àdduna bi ku ne xam na ni màkkatal mukarrama yonente bi muy ñoo dàqoon a jaamu xërëm kaaba gi fees dell ak xërëm loolu ñëpp a ko xam ndax suñu maam aadama bi mu génnee àdduna ba ak xawaa dañ fee bawoon ay xale yoo xamante ni moom la ñuy wax la tasaaruuna alihatakum wuddan wala suwaan wala yaquusa wa yaquuca wa nasra muy juróomi doom yoo xam ne xawaa daf leen a amoon li may wax mu ngi ci suuratu noox ina ansalnaa nooxan ila qawmihi boroom xam-xam a gën a bëgg li muy wax fu mu ko teg waaye lépp lu ma wax man am na adilla li may wax samay wax nag di génnul alquran ak hadis waxu yàlla ak wax yonent bi ak waxu boroom xam-xam yi su ma nee boroom xam-xam yi am na ku ma ci jiital mooy sama première marja te ñooñu yëpp it seeni wax génnul waxu yàlla ak wax yonent yàlla Muhammad moo tax ma ni boo déggee ab aalim naan la wax yaa ni boroom ñaari wax yi mu ngi ci jublu hadis ak alquran kon man itam samay addil la rek mooy boroom ñaari wax yi wax yaa ni mooy hadis ak alquran nga gis kon alquran wax ñu ni yonte yàlla aadama dafa amoon kii yonte yàlla aadama ak xawaa dañoo amoon doom yooyu léegi boo demul ci mu fassir yi fan ngay xamee loolu da nga koy jàng rek waaye borom mu fassir yi ñoom ñoo ñu ko xamal boo demee ci borom firyaadis tafsir mu ni xale yi bi ñu génnee àdduna
iblis moo ñëw feeñu suñu maam Hawa fekk mu koy jooy jooy yu metti nee na mu ni ko mën naa la defal ay nataal boo gisee ñu nataal dafa xaraam moo tax jàng dafa baax nataal mooy timsaal nga defar ab estati yooyu mën nañ la dafa xaraam mais photo moom xaraamul parce que photo lañ wax portrait nit ñi nag mënuñu distinguer affaire yi foog nga mën ko distinguer moo tax démb maa ngi dégg benn leader politique muy wax mu naan état dafa jënd ci xaalisam ci xaalisu état def ci nangam man ma lijjanti xaalis bi def ci nangam comme ñaari bokkuñu loolu lu am solo lu jara bàyyi xel la affaire yi dañuy jigéeyantoo wante duñu bokk léegi nag iblis ñëw feeñu ko ni ko mën naa la defaral ay nit maanaam nataal yoo xam ne dafa représenté comme sa doom yi booba gis nga iblis mu ngi ci namm bis bu fi xawaa jugee mu jaamuloo doomu xawaa yeneen nga ci ginnaawam ñu jaamu xërëm gis nga iblis pexeem dafa garaaw gis nga pexeem iblis nag moo pexeem tubaab doo nga yem tubaab bi ñoo fi représenté iblis lépp lu bon dañ koy préparer ay at duñ ci découragé bu àggewul ci ñoom it dina am ku ñëw yor héritage bi kooku moo koy mottali su boobaa nag jullit ñoo war a yeewu ñu sànni leen benn affaire ñu nekk ci di werante ñoom ñu nekk ci li ñu nekk su boobaa te suñu njiitu réew yi ñoo war a yeewu xam ka ni kat askan bi ñu jiite ñoom lañ war a gën a bàyyi xel bi loolu xewee iblis ñëw feeñu suñu maam Hawa defaral ko juróomi xale yi génn àdduna juróomi xale yooyu mooy wuddan wala suwaan wa yaquusa wa yauqa wa nasran yàlla def Hawa gi bu xëyee yem ci ñoom gis leen ñu jox ko melokaanu doom yi mu kontaan gis ni mu ngi wéttalikoo ak doomam yi waaye Hawa jaamuwu leen woon Aadama jaamuwu leen woon yàlla defee maa ngi ci li may wax naan tarkabu safina waqat aljama nasran nasra boobu laa taxaw suñu maam Abbas di wax yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko yow yaa waroon gaal ga te yonte yàlla ndox ma waroon gaal ga pour ki may diglu mën a comprendre bu baax li may wax ndax kan mooy yonte yàlla noox leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gi mu àndal étoile bi nekk ci kaw tàppe ci suuf boo taalee lampe sax teg li mi ndox léegi rek wala nga teg ay karo léegi nga gis muy lampe bi di feeñ waaye liy feeñ ci karo bi bokkut ak lampe biy tàkk xaqiqa bi dafa am waaye nag majaas bi dafa am yonte yëpp ay majaas lañ xaqiqatul muhammadiya mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokkuñu sax di dugg foofu ndax day indi yeneen détail léegi nag iblis ñëw yàlla def bekkoor xew ci jamono bi comme jamono bi ni mu mettee dafay toll du lu nit def doomu aadama defut yàlla mooy def bekkoor ñëw ci dëkk ba mettit am fa jafe-jafe am iblis daal di ñëw feeñu leen ni leen boo ngeen gisee coono bi ngeen ne gis nga doomu aadama bu nekkee ci coono rek xel mi du mën a xalaat dañ ne nit pour mu xalaat foog mu lekk ba suur bu lekkee ba suur ci lay mën a xalaat waaye bu lekkul ba suur rek suñu mbokk ndaw kundaay nu mu def ba suur lay xalaat lu mu def ci biir bi moo tax ñu war a fexe ba mën a góorgóorlu lii xew ci Sénégal yàlla may ñu koom-koom boobu ñu fexe ba suñu askan jariñoo ko xale yi mën koo jariñoo ba mën a xalaat sénégalais ku yàlla may xel la suñu leen dimbalee rek former leen rek dëgg-dëgg parce que da ngay gis xale yu ndaw yàlla may leen ñu mën ci digital loo xamante ni te defuñu benn formation nga xam ni boo leen jëloon copte leen defal leen ay formation nga gis ñu xarañ ci wàllu digital waaye da nga leen di sànni ci mbedd mi di leen romb mu yor benn caméra am di ci góorgóorlu au lieu que nga jàppale ko waaye nga xeeb li mu nekk moom mu ciy tës-tësi ba xëy taxaw nga ñëw bëgg a dagg ay tànkam te pourtant bi muy départ nekk petite entreprise wala moyenne entreprise nga ñëw jàppale ko lu baax rek la kon ku bëgg a xam fan la nga Hawa mujj ak doomam yooyu nga xamante ni moom la iblis ñëw defal ko ay nataal di ko wax ni ko ñii dinañ la wéttali yàlla def Hawa génn àdduna bekkoor ñëw ci dëkk ba ku bëgg a xam naka la iblis di mujjee ak mbokk yooyu suñu maam Hawa ak maam Aadama bawoon te ñooñu la yàlla yónni woon ci ñoom yonte yàlla noox nag ñu dégluwaat ëllëg ci waxtu wi ci MMD Media waaye tamana tawfiqan kull aamin antum bi xayri salaamaaleykum wa rahmatullah